وبأبي بكر وعبد الله سيدني فضلا ما لو تناي وبأبي بكر وعبد الله سيدني فضلا ما لو تناي وبسليمان خني كيد اللعين وكيد غيري وكل يا معين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit mbokk taalibe yi mbokk yi ni jàkkaarloo mbokk yi ni seetaan waaye mbokk yi ni déglu bu ngeen gisee jotaay bu sell bu barkeel bii ngeen xam ne ndigal bàyyi ko na fa mbaax a bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool Mbacké te wér ak Sëriñ Cheikh Mbacké xalifa Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saalihu Mbacké yàlla na fi yàgg lool Mbacké te wér ñëw nag ci Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Sëriñ Fallilu ak mboolam njaboot Sëriñ Fallu gépp mooy lan bisu cant ak bisu ñaan bisu fàttali ko jàmbaar l'islam Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saalihu Mbacké mu ragal ma yàlla yàlla ko yàlla fayal bis boobu nag kan moo koy woote Sëriñ Saalihu Nguer jaamu Sëriñ Saalihu Mbacké moo yey de Sëriñ Saalihu day mata sangu ku ne loola waral Sëriñ Saalihu Nguer toog ak mbokk yu baax yi fas yéene jàpp bis boo xam ni da ci dellawaat buum ca boy boy ba santaat ji Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu Mbacké kañ lay doon le 2 juin 2022 fan lay xewe Ndindi fii ci këram loola waroon toog nag fas yéene yëkkati kay kaddu woote ci bis bi ngir yëgal ko bokki jullit yi bokki taalibe yi kaddu gu jëkk gi daanu ko jox Sëriñ Jili Mbacké dina woote ci xarit yi wëlëre yi am na jàmm yi Sëriñ Magey Mbeng dina jël kaddu Sëriñ Fallilu Njaay dina fi jël kaddu Sëriñ Muudu Sarr dina fi jël kaddu Sëriñ Fallilu Laam dina jël kaddu Sëriñ Muudu Nguer dina jël kaddu Sëriñ Basiiru Daraame dina woote ci mboolem askanu Saalum ak bokk yi ak lu ko wër mu noppee geneen kaddu gi nu jébal ko sono Waalo Sëy dina wax ci mboolem waañ wa ak mboolem soxna yi nga xam ni ñooy jàpp ci liggéey bi soxna Maam Ndeela Jóob Yaay Fall dina jël kaddu ci mboolem Yaay Fall yi ak rijalu lay yi jébal kaddu gi Maam Cheikh Ibrahima Fall Siñaan dina fi jël kaddu bu noppee jébal kaddu gi nag Sëriñ Masamba Maane mu jël kaddu mboolem taalibe yi ak soppe yi xarit ak wala yi li jëm lépp ci programme bi geneen kaddu gu mujj gi nu bàyyi ko ak Abdoulaye Samb daanu ko tëjal woote ni woote bu jot mu màgg lool ngir lan fàttali ko Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saalihu Mbacké waaye nag bis bi ren daa am lu ci xew Sëriñ Saalihu at mu jot daa am ku mu koy féetaleel ren nag kan la ko féetaleel mbokkum Sëriñ Saalihu ma muy kan Cheikh Abdou Akim Mbacké moom Sëriñ Basiiru yàlla yàlla yokku leeram kooku daal la ko tuddee waaye nag kan la ko dara jaale ki nga xam ne moo jëloon bis suba teel jël allawa ji teg ko ci poojam ni ko neel baa Sëriñ Muudu Daraame sëriñu daara al Kawlax ki ko jàngal alxuraan xëy na ko neel baa ba xëy na ko bàyyil te bawulu ko baa kooku daal la ko dara jaare waaye nag partenaire bi muy kan Sëriñ Am Jóob Touba TV Sëriñ Am Jóob di taalibe Sëriñ Bamba Xaadimu Rasuul diggante bi Sëriñ Saalihu Nguer ajuma gaaw la bis doxu fi kon mbokki bis baa ngi noonu lu bàyyi kàddu gi Sëriñ Jili Mbacké. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi xarit yeeg wëllëre yi am di jàmm bi waa réew mi bitim réew ñëpp rek ñu ngi leen a nuyu di leen yëgal bisu Sëriñ Saalihu Nguer Saalum Saalum Bamba muy am mbégte di fàttali ko jëmm ji nga xam ne boo junjee aw turam sax tuddoo ko ñëpp xam ki ngay waxal muy jàmbaari lislaam ja di borom yërmande di borom xel ko ma njurul di Sëriñ Saalihu Mbacké bis bi nag Sëriñ Saalihu mi ngi ciy woo jàmbaaraam yi nga xam ne lu mu xewle ñu ànd ci ak moom def ci seen doole def ci seen alal lépp rek ci jiital Sëriñ Jibi Fall Touba ak Sëriñ Youssou Sall commerçant Touba Kër Ñang ak Sëriñ Mbacké Dieng boulangerie Touba Ndakaaru di xarit Sëriñ Saalihu ak Sëriñ Pape Nguer commerçant Ndakaaru di doom yu bàyyi Sëriñ Saalihu ak mboolem doom yu bàyyi yëpp dina leen yóbbaale ak Sëriñ Ibrahima Ndoy Italie ak Sëriñ Massamba Sey Baye Fall Touba Italie ak Sëriñ Jibi Cissé Touba Italie di jarbaat ci Sëriñ Saalihu ak mboolem jarbaat yëpp rek dina leen yóbbaale ak Sëriñ Jibil Cissé Touba Italie ak Sëriñ Cheikh Gueye Touba Espagne ak Sëriñ Moussa Samb Touba Portugal ak Sëriñ Dame Nguer Orel Touba Farafeñe ak Sëriñ Daouda Manga Douanier ak mboolem wóllëre yëpp rek képp kuñ tuddul rek nga xam ne du ak fàtte dafa fekk ne xel moo matut te
te it boo tuddee ba yàggal ba teg sa waxukaay da nga xalaat ne di waxuñu ko woon ngeen xamee ko noonu yéen ñi ñu tuddut waaye Serigne Saliou Nguer mi ngi ciy woo képp koo xamante ni amel nga ko bor nga fay ko ci bis bi képp koo xam ne bëgg nga kaa lebal nga lebal ko ci bis bi mi ngi leen di soññ it ci jëf ju rafet di nga xam ne jëflante ngeen ko moom te mu weesu di leen soññ ci lii ñu jëm di xam ne sant Serigne Saliou képp ku koy woote lépp loo ci def sa bopp nga ko defal kon mi ngi ciy woo ñëpp di ko fàttali ñëpp di ci ñaan képp ku ci teew Serigne Touba faj say aajo ak borom Touba jërë ngeen jëf. aoudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy seetaan ñoo ngi am mbégte bu baax a baax di leen fàttali bis boo xamante ni moom la ñu dëgmal muy bis boo xamante ni dañ koy amal fii ci Ndindi jëmm ji koy def di Serigne Saliou Nguer di ci sant jàmbaar ja Serigne Saliou Mbacké ñu di ci woo nag mboolem jullit di ci woo mboolem taalibe Serigne Touba yëpp di ci woo wëllëre yi ak xarit yi ak am di jàmm yëpp di ci woo nag mboolem soppe ak xarit yi ci njiital Serigne Am Diop mi nga xam ni bis bi da ci am ab cër ñu am cër bu nu ko ci jox ñoo ngi koy woo di ko fàttali bis bi di ci woo Serigne Abdoul Ahad Sarr Touba Lansar di ci woo Serigne Alxaaji Mbakkeem Serigne Laat Baaram Serigne Baara di ci woo Serigne Moussa Mbakke moom Serigne Jilim Serigne Modou Boussa Dieng di ci woo Serigne Cheikhouna Cissé ak Serigne Malick Cissé ak Serigne Mountakha Cissé ñoo ngi ko ci woo Serigne Mamour Lay Serigne Bamba Diop Serigne Salihu Seck Alquran ca Ndakaaru ñoo ngi ko ci woo Serigne Amsatou Diakhaté Touba Ndindi moom it ñoo ngi koy fàttali bis bi bu baax a baax di ko ci woo Serigne Baye Ngagne Mbeng Guédé ñoo ngi ko ci woo bu baax a baax moom it di ko yëgal ak Serigne Aliou Fall Ndigal ñoo ngi koy woo bu baax a baax ci bis bi ak Serigne Salihu Fall Ndigal ak Serigne Amdi Fall moom Serigne Cheikh Fall Mbawor moom Serigne Aliou Fall Mbawor ñoo ngi leen ko yëgal bu baax a baax di ko yëgal daal mboolem xarit ak soppe yi képp ku nu tuddul rek nga xam ni suñu xel a fàtt waaye ñi ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn di ñaan suñu borom fekkeloo ñu ko te bu nu ko fekkee ñu tal ko ci barkeb Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina mawlana muhammadin al mabuus rahmatan lil alamin mbokki julli ji mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare tey jëlee ci nuyu bi ak ziyaar bi Cheikh Mahamadul Muntaqa di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér te mboolem naal yi mu naal la sëriñ bi yëpp mu àggale ko ci jàmm te mu ànd ko taalib yëpp di nuyu bu baax sëñ Abul Baraka mi nga xam ne moo fi jotaay Cheikh Amadou Fadil moom itam di ko ñaanal suñu borom dale ko kàttan ak wér ci barke Cheikhul Khadim di am mbégte ak contentement bu baax di sant suñu borom bu baax ci xéewal gi mu nu may nu fekkeewaat bis bi nga xam ne dañ koy ànd ak sunu mbokk mi di Serigne Saliou muy sant sangam bu tedd ba Cheikh Salih muy loo xam ne lu nu war la nu ñëpp ndax kenn ku ne ci nun Serigne Saliou defal na la cër boo xam ne war na nga sant ko ak foo manti nekk ci loolu nag moo tax ñu toog fii rek ngir wootee bis boobu nga xam ne dañu koy ànd ak moom ak cant nag muy loo xam ne lu war jàmm bu nekk la ndax wax naa ko léegi mooy li wuutele jullit ak ku doon ab jullit ndax jullit gi dafa nangu xéewal gi ko suñu borom defal ab yéefar nag daa weddi xéewal gi ko suñu borom defal kon loolu rek mooy li nga xam ne mooy leen wuutele moo tax alxuraan gannaaw ba nga waxee bismillahi rahmaani rahim loo koy teg mooy alhamdulilahi rabbil alamin ma tamay sant yàlla suñu borom tabaaraka wa taala te mel ni baat boobu boo ko xasee weddi rek day mel ni yaa ki ko mësta wax yéen a bokk yam moo suñu borom wax ca waxaan ne waskuru lillahi in kuntum iyaahu taabudun na ngeen sant yàlla su fekkente ni moom rek ngeen di jaamu te booliwu leen ko ak dara fadkuruni adkurkum waskuru lii wala takfurun loolu suñu borom moo ko wax mooy na ngeen ma fàttaliku te sant ma te bañ ma weddi waxaan itam waabuduhu waskuru la na ngeen ko jaamu te sant ko kon day mel ni jaam bi waxtu bu nekk dafa war di jaamu boromam ni mu ko digalee ak di ko sant waxaan ni itam wa id taadana rabbukum la in shakartum la azidannakum suñu borom diggée na ni su ngeen ko santee dana leen dolli kon loola ak diggée la goo xam suñu borom dafa ko digg jaamam ñi saa bu ngeen ko santee day leen dolli tam bu loola mbooleem ñi sant mën nañ koo seede barab bi ku fi yàgg ñëw xam ne cant gi nga xam ne Serigne Saliou dama koy def fii dana xam ne la in shakartum la azidannakum Serigne Saliou mi mat na ci seede mel ni ñun ñi nga xam ne dañu aju ci Serigne Touba nag dañ ci amaat yeneen xaas ndax genn ndigal rek lañ gis ne sëñ bi woote na wax ni nañ ko ci dimbali tamay ak sant tamay ak cant kon cant ko gi nga xam ni ñëpp ñuy aju sëriñ bi suñu dund gépp dañ ko war a joyal jëmee ko ci loole moo tax moo xam ne wa jihatu kulliya bi hamdin wa sukur ila waliyil muminina
wa shukur wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. nuxayikum bi ta'iyatil islam ta'iyatul lasi huwa ta'iyatul muslimin ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. inna hasi il mujtama saybuhu bada'ahu fi samanin ba'id wa samanin xarib bada'ahu fi dujaaj awi laxm hatta xada bil baqar awi jamal hatta al an bi sukri asukru wal amdu yufariqu alhamdu huwa lisan asukru fil xalbi wal afhaal. ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen xamal ni bis bi ñëwati na la ko fangoon mooy la fangoon bis yëpp mooy jërta wax xam nañ ko bi mu solliku waate itam bi yëpp solliku waate mu solliku te xam ngeen yéene ak pas-pas moo lal lislaam ca saaba yi ba fi mu toll nii képp ku la ëppoon yéene ëpp la pas-pas moo la ëpp li ci lu mu doon sàkku ba ci sëñ Tuubaa ak ñi mu àndaloon ba ci Cheikh Ibra sëñ Issa ñoom ñëpp am nañu sañ gënoon a bokkal waaye ñu ci ëppoon pas-pas ñoo ci ëppale ba fi mu toll sëñ bi nee moom de mu ngi koy def ci pas-pas ak yéene di ko bokk ki bokkam di ko bokk ki dëkkaaleem te ki ñuy sant nag kooku mooy Cheikh Saliou Mbacké mi nga xam ne bii sëñ bi waxoon na ko léegi junj ko rek moom ndax gone yi dañoo daje ak moom xamuñu sëñ Tuubaa sëñ Saliou la ci xam te la ña xamoon sëñ Tuubaa ak ñi xam sëñ Saliou kiif ñoo yem ndax moom la fi taxaw ba dem pas-pas bii nga xam ne bii moom la taxawle bis bii sëriñ Saliou man yàgg naa ci moom 1957 booba dañuy konk ma ak moom muy lal basang muy waar fas ma di ko woje na ma di ko womat nee na ci kàllaamam juróom-ñaari kilo yi mu jëkk ji konk ko sëñ Modou Moussa la ko jox ba mujj muy bay ñaari junni bërigo gerte ba mujj jiw wi di ñaari junni bërigo kon loola pas-pas la kon sëñ Sall nee na moom day amul doole waaye pas-pasam de amul fu mu yem yéen a mit amul fu mu yem damay bañ a guddal nag ndax bu guddee amaan ñu dagg ko nde liñ ci war a wax bari na waaye nag fi mu ma teg ak sëñ Saliou même ma jàppee moo tax ma di ci wax li ma wax waaye mën naa maa fanaane wax ci sëñ Saliou ba bis bii del si déwén te tedduma taxaw kon xayrul kalaam maa xala wa dala képp koo xam ne que waxloo nañ la sas nañ la ndax wax moom wa rubba kalimatin jalaba ni'matin wa rubba kalimatin salaba ni'matin bari waa ne ku ñu waxloo mu wax toj ba toj jeex nag toj wax ci gën a bon ndax toj wax moom kaas bu toj la weer bu toj lii su ko jaw inna sujaaja inda kasruha laa yasabu asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu bismillahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim barkib sëriñ Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba ñu sante yàlla jubli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant sëriñ Touba bu baax di ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di ñaanal xalifa général di Baye Fall noonu la ñuy ñaanalee Cheikh Abo Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal di wax bis bii namoon nañ ko lool yàkkamte woon nañ ko lool nag mooy bis bi mooy jataay bu tedd bi tey di ci woo mbooleem jullit yi mbooleem taalibe yi di sàkk seenub teewaay di woo waa Ndindi góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi di woo ñëpp ci bis bii ñoo ngi ciy sàkku seenub teewaay képp ku ci teew ñoo ngi ñaan ci daraja yàlla daraja yonte bi daraja Serigne Touba yàlla na suñu borom faj seeni aajo barki Cheikhul Khadim mbir mi nag dafa nekk loo xam ne nii mënta gudd ndax bis baa ngi nii bis bii kenn ku ci nekk war nga cee teew kenn ku ci nekk war nga cee def sa doole kenn ku ci nekk war nga cee gar sa bakkan ñoo ngi woo ñëpp daal bu ñu tuddee aw tur dañuy bàyyi ñii kon yéen waa Ndindi bis bii yéen a ko moom ndax ku ni sant Serigne Saliou Mbacké te Serigne Saliou ku ko sant ku ne war nga koo sant ku ko sant war nga ko sant ndax kenn ku ci nekk defal na la loo ko munta fay kon ñoo ngi woo góor di woo jigéen di woo ñëpp di tàllal loxo ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki jullit mbokki taalibe yi ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax jërëjëfati si Ahmadou Bamba ñu ngi nuyu ñëpp
di siyaare ñëpp di jiite si nuyoo bi siyaare bi sëñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba lépp lu mu naal ngir liggéeyal ko Seexul Xadiim suñu borom yeggali ko te ñu ànd ak moom. noonu la ñuy siyaare ñëpp di nuyu ñëpp bu ngeen déggee suñu kàddu na ngeen xam ne xew-xew bu mag la ñuy waajal moo ne suñu kanam moo waral jotaay bi waral kilifa yi ngeen di gis. kàddu yi nag añ na du mën a gudd comme ni ko mbokk taalibe waxee rek suñu kàddu na ñu ngi koy yëkkati di ko jëmee ci mboolem képp koo xam ne yàlla dogal na mu mos a ne ci daara ji daara Serigne Saliou Nguer Saloum Bamba yàlla dogal ñi ne ci daara ji képp koo xam ne yàlla dogal na nga mos a jaar ci daara ji rek tey dégg suñu kàddu ñu ngi lay woo di la fàttali bis bi nga xam ne bis bi dara jiituwut ci alquran te yaakaar naa buñ ne bisu cant ñi ne ñooñu alquran yaakaar naa ñoo ci war a jiitu ñoom lañ ci war a fekk ñoom it lañ ci war a bàyyi kon moo waral suñu kàddu képp koo xam ne yàlla dogal na nga mos a jaar ci daara ji wala nga ne ci daara ji ba nii ñu ngi lay woo ci bis bi di la fàttaliku bis bi bu baax a baax a baax xañ na buñ liimee dañ dun matal tur yi waaye képp koo xam ne yàlla dogal na bis nga mos a jaar ci daara ji sëñ Saliou mos laa xamal benn araf nee na mu ngi lay woo ci bis bi di la ko fàttali ci alquran jeeg xasida yeeg salaatu ala nabi yëpp bàyyiwuñu kenn ñi ngi woo ñëpp di ci wooyit ñi nga xam ne yàlla dogal na newuñ ci daara ji waaye ne ci di yëngu ci yeneen lu mel ne wàllu réseaux sociaux yi muy groupe yi whatsapp yëpp sëñ Sall nee na mu ngi leen ci woo di leen ko fàttali jiital ci famille bu ñuy wax famille Maam Seet Nguer ak waa Cànd ci se nga xam ne mooy suñu cosaan ak famille Serigne Modou Diaw ñëw ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi di leen ko fàttali di leen wax ne seenu bis la di séentu ñëpp nag di tatagal ñëpp wasalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seytaana rajim bismillahi rahmaani rahim inna waliyallahu wa ma tawfiqi illa billah ku julli di mbokki taalibe ñu ngi ziare ñëpp di am mbégte ak kontaante ci bis bi nga xam ne moom la Serigne Saliou Nguer di woote ci Touba Ndindi ñu ngi ciy woo mbooleem ñu nekk ci dëkk bi di yor daara di jàngal alxuraan rawatina ñu dëkk Saloum ñu ngi ciy jiital sëñ Ousmane Cissé ak sëñ Cissé Touba Madiana ak sëñ Makhtar Dramé sëñ Maam Serigne Dramé sëñ Jili Cissé ak mbooleem ñu yor daara rek te dëkk Saloum ak mbooleem Serigne daara yi nga xam ne nekk nañ Ndindi lu mel ni sëñ Saliou Kebe ak sëñ Sam ak ñoom ñëpp rek sëñ Jili Silla ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaara te di leen ko yëgal di ci woo mbooleem waa Saloum yi rawatina dëkk yi nga xam ne fi lañ jógee ñëw fi muy Cànd Cissé ak Ndarami Katam Sir ñu ngi leen ci woo ak waa Luumi nag waa Jaagaan ak ñëpp rek ñu ngi leen ci woo ci bis bi di sàkku ñëpp seen teewaay di ñaanit lépp loo xam ne yéene na ko ci te bëgg na ko ci rek te yaakaar ko ci yenn sama borom defal ko ci ba defal ko ci la kawe njorto kon ñu ngi siyaare waa ñëpp rek tey woo ñëpp rek képp koo xam ne soppee sëñ Saliou nga rek sëñ Saliou mu lay woo ci bis bi di soññee ci alxuraan jeeg xasida yi rek rek sëñ Tuubaa ay rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum mbokki taalibe yi asalaamaaleykum mbokki jullit yi noo ngi jotal sunu nuyoo ci ki fi nekkal Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ci toftal jàmbaarañ ba ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall mu Sëriñ Amdi Fall Modou Mbend bu ngeen gisee ñu toog fii ci jotaay bi ci fi ñu war a toogee fii ci Touba Ndindi ci ndigalul Serigne Saliou Nguer mi wooteel Serigne Saliou Mbacké ab bis di ko ci sant nee na bis bi ñu ngi ci woo mbooleem koo xam ne aju na ci kër Cheikh Ahmad Bamba waaye rawatina njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi njabootu Cheikh Fall gi bu ñu tuddee Serigne Amdi Fall Modou Mbend yóbbu na mbooleem bunti kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp nee na ñoo ngi leen ci woo waaye ñoo ngi ci woo waa kër Serigne Modou Aminta Fall rawatina ñi nga xam ne dañoo doon ay wëllërey boppam doon ay soppe boppam dëkk fee ca diwaanu boori Kaffrine ñoo ngi leen ci woo bu baax a baax a baax di ci woo njabootuk Serigne Cheikh Fall Baye góor gi suñ tuddee Serigne Saliou Fall soldaar ndigal tudd Serigne Aliou Fall ak seen waajur wu tedd wa Serigne Cheikh Fall borom ndigal ñoom ñëpp ñoo ngi leen ci woo bis bi nag Serigne bi nee na da ci woo njabootuk alxuraan njabootuk xasaayid yi buñ ci jiitalee Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou njabootuk xasaayid gépp dugg nañ ci biir ngir bis bi ñu defal Serigne Saliou ku ci woo ahlu alxuraan woo ci ahlu xasaayid woo ci njabootuk Cheikh Fall gi bis bi wàccoo te moyoo kon nag Serigne Saliou Nguer mi nga xam ne moo jël bisam jël dooleem jël alalam jël taam lépp doxañ ko ci benn bis muy di ci sant Serigne Saliou Mbacké kon moo ngi ci woo mboolem koo xam ne da ngay wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah rawatina ñi nga xam ne ñoom la bokkal pas-pas ñoom la bokkal doole ñoom la bokkal yéene mooy képp koo xam ne jóg ngir liggéeyal Serigne Touba di sa yéene nee na mu ngi la ci woo di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bismillahi rahmaani rahim jërëjëf borom Touba jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall
mbokk jullit yi mbokk taalibe yi am di jàmm yi soppe yi ñoo ngi leen di woo ci bés bi nga xam ne bésub cant la cant kan sëñ Saliou Mbacké ki nga xam ne moo koy woote yàgg koo woote mi 14e édition mi Serigne Saliou Nguer Saloum Saloum Bamba numéro 1 di woo ñëpp cant googu nag moo waral Xelcom gi weesu ci ndigalu mboolem taalibe yi fa teewoon yëpp ñu fas yéene sos kuréel goo xam ne dañ koy tuddee Saloum Saloum Bamba Saloum Saloum ci Ahmadou Bamba yi nga xam ne kuréel la goo xam ne xidmatul xaddim général moo ko tax a jóg képp koo xam ne bëgg nga lu baax te sëñ Tuubaa ñor la te nga bëgg tàbbal sa ñax ci liggéeyal sëñ Tuubaa bi ñoo ngi la ci woo ak wet goo mën a bokk ak foo mën a féete mu nekk liggéey boo xam ne liñ ci fas yéene mooy ànd kook jaamu yàlla yëpp ànd kook am du jàmm yëpp ak képp koo xam ne yaa ngi xenc lu baax ak képp koo xam ne bëgg ngaa ñaqal sëñ Tuubaa ñoo ngi lay woo ci liggéey boobu di Saloum Saloum Bamba yi xidmatul xaddim général cant gi nag ñoo ngi ci oo ñëpp waa Saloum wet gépp waa Bawol waa Siin ñëpp ñoo xam ne bëgg nga lu baax te fas yéene liggéeyal sëñ Tuubaa rek ñoo ngi lay woo cant gi te di la yëgal ne lépp lu ci waaye def sëñ Tuubaa nga ko defal ndax sëñ Saliou Nguer kat léppam da ko jox sëñ Tuubaa lu ko waaye defal sëñ Tuubaa nga ko defal jërë ngeen jëf. yéen mbokki taalibe yéen mbokki jullit yi soxna Waalo Seye leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen siyaare di leen balu àq te di leen baal àq di li fàttali nag mboolem bis bii Serigne Saliou Nguer tam di ko def ci ndindi gi ba mu ko dalee def ak léegi yàgg na mu amoon ay gàllankoor fan yee rek ci at yee ci ginnaaw loolu moom waru Baye Sarr ñëpp xam nañ la ko waral sun borom jeexal na loolu mu dellu yeesalaat buum ci booy booy fas yéene yëkkatiwaatu santam di sant Serigne Saliou di woo képp koo xamante ne nii yaa ngi ci ndindi Serigne Fallou gi ndindi plateau Serigne Saliou ngi lay woo ci bis bi man soxna Waalo nag maay woote ci waañ wi képp koo xamante ne yaa ngi nekk ci ndindi gi cay jigéen maa ngi lay woo ca santu Serigne Saliou gu ca waañ wi nu def ko nan ko daa defee ren nag Serigne Saliou nee na dafa fas yéene bu nekkee benn la doon def mu def fukk bu neen fukk la doon def ren daa bëgg a def ñaar fukk ndax nag ki mu koy defal moom jaral na ko muy Cheikh Saliou ñu di ko ñaanal nag ci yàlla ay yonent bi Serigne Touba mi nu boole fii ak Serigne Fallou lépp loo xamante ne nii mën na ko ren rek bu déwénee yàlla man fukkam nii ñaan yàlla fekke bis bi ca tal ko ba ni mu ko bëggee suñu borom jàppale nu ban defe ko nu kawe njortam ci barke Serigne Fallou waañi nag maa ngi ciy woo képp koo xamante ni daa nga taxaw ci waañi rek soxna Waalo Seye ngi lay woo. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi soxna Ndella Yaay Fall moo leen di nuyu di leen ziar di wax nag ci turu sëñ Saliou Nguer mooy woote sant sëñ Saliou ma ci woo ñëpp nag di wax ni di ci jiital sëñ Assane Fall mu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye di ci teg sëñ Bass Fall mu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye di ci teg sëñ Djili Fall mu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye di ci teg soxna Maam Say Fall mu sëñ Abdourahim Fall di ci teg soxna Maam Faati Fall mu sëriñ Modou Aminta Fall di ci woo nag njabootu sëriñ Modou Aminta Fall yëpp di ci woo njabootu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye yëpp di ci teg sama famille yëpp nag maa ngi leen di woo soxna Assou Ndiaye soppe sëñ Saliou maa ngi koy woo ak waa daayiraam di ci woo soxna Thiane Mbodj soxna Bintu Diagne soxna Mbène Mbacke mu sëñ Alaaji Mbacke di woo soxna Ndey Ndiaye maa ngi leen di woo di ci woo waa Jambeli di ci woo sëñ Lamp ñoom ñëpp maa ngi leen ciy woo sëñ Cheikh Seck mii kilifa gi mii njiital daayira bu Jambeli maa ngi leen di woo ak waa Jambeli yëpp di leen woo di wax nag ni sant gi yàlla na ko fi yàgg a def barke maam Cheikh Ibrahima Fall jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci biir kàddu yi xam nga ne waxal ma ak wokkal ma nuru na waaye wuute na sëriñ Saliou nag bëgg sëriñ Tuubaa sëriñ Saliou Mbacke borom ñaaro borom juróom borom jàpp nal daa feeñ ci moom moo tax bi ñëpp waxee ba noppi nag mu ne faaw nag ma yëngatu ba waayam ñu xam ne bis bi ñor na ko sëriñ Saliou bàyyi soxna moom soxna Waalo yal na ko yàlla fayal sangam Seex Béthio Thioune jàmbaar jaa ngi noonu. Amdi Mori Mbenda ñu ngi koy ñaanal bu baax sunu wasila Serigne Cheikhouna Mbacke moom Cheikh Modou Fadal di ko ñaanal bu baax sëñ Cheikh
Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou ak sëñ Abdou Fatah ak mboolem kilifa yëpp noo ngi sant mboolem ñu fi yëkkati kaddu yëpp jotale na rafet na waaye dafa am yenn ci ay kilifa yoo xam ne dañoo yàgg jàppale ci bis bi ñu bëgg leen di fàttaliwaat bis bi ku ci mel ni Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou ñu ngi koy fàttali bu baax di ko sant ci mboolem ji wees sëñ Alaaji Bousso Malaka mooy itam ñu ngi ko koy fàttali bu baax Serigne Galas Mbacke moom Serigne Abdou Fatah nga xam ne an mu jot ñu ànd ak moom ci bis bi mooy xatmu kaamil yi 313 kaamil yi ñu ci wàccee ak mboolem lii mu xaside yi sëñ Galas Mbacke moom Serigne Abdou Fatah moo koy xatma ñu ngi koy ci fàttali bu baax sëñ Modou Mbacke moom Serigne Abdou Fatah ñu ngi koy fàttali moom itam bu baax sëñ Khadim Mbacke moom Serigne Abdou Fatah ñu ngi koy fàttali moom itam di ko fàttali bu baax Serigne Ousmane Cissé moom mi nga xamante ni moo ñuy jàngal lenn ci téere xam-xam yi ñu ngi koy fàttali sëñ Modou Cissé Madiana sama nijaay maa ngi koy fàttali mooy itam bu baax sëñ Alaji Sañaan ñu ngi koy fàttali sëñ Abdoul Ahad Guèye ñu ngi koy fàttali sëñ Mamoun Mbacke moom sëñ Abdou Fatah ñu ngi koy fàttali bu baax sëñ Galas Mbacke ibnu sëriñ Cheikhouna Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal ñu ngi koy fàttali bu baax a baax ak mboolem kilifa diini yëpp sëriñ Jili Ñang moom sëñ Mun Ñang ñu ngi koy fàttali mooy itam bu baax a baax sëñ Moustapha Touré di sama mag di sama xarit maa ngi koy fàttali bu baax ak mboolem kilifa yëpp rek bàyyi ñu kenn soxna Mbayte Seck nag moom itam dañ koy beral mention spéciale ndax bis bi gis nañ at mu jot bu ñëwee ni mu ciy sonnee waaye sëriñ bi am fay yàlla na ko fay ci barke sëriñ Saliou mboolem ñi yëkkati ak kàddu nag ñuy wax ci suñu kàddu mboolem kuñ fi tudd rek xamal ne tolluwaay bi buñ sañoon tudd ñëpp buñ sañoon mboolem ñoo xamante ne bii suñu wëllëre lañ dañuy tudd ñëpp waaye xala mu dajul fépp kon nag ñu ngi soññ ñëpp rek di woo ñëpp sëñ Baara Bousso Baye Fall nu ngi koy woo moom itam bu baax a baax ak mboolem waa daayiram bàyyi ñu kenn bàyyi ñu fenn bàyyi ñu ñenn xala bu lu ma la wax rek xala mu dajul fépp buñ sañoon kenn ku nekk dañ tudd sa tur ci appel bi waaye ci gàttal ni ko sëñ Jili Mbacke amee waxee képp koo xamante ne bii bëgg nga ñee lebal ñu ngi lay tàllal suñu loxo ci bis bi képp koo xam ne mos nañaa lebal dara suñu sañoon nga fay ñu ko ci bis bi incha allahu taala ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou ku fi teew yàlla na yàlla faj sa aju saahiran wa baatinan fas na yéene nag mboolem alxuraan yi ñu fiy jàng ak xaside yi sëriñ bi ñu koy defal muy Serigne Saliou ak ki ñu ko tuddee di Serigne Abdoul Akim Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Bachir ki ñu ko darajaale di sëñ Modou Daraye moom mi nga xam ne moo ma jàngal alxuraan ñooñu la ñuy ñaanal sëñ Modou Daraye ñu ko ñaanal mu yàgg fi loolu ànd ak wér fas na yéene sargal ko ci bis bi ndax moo ñu lu ko sëñ Góor Njaay waxee rek alxuraanul karim moo ñu ko jàngal ba yàlla dogal ñu noppi ci ñëw Touba gi ci sëñ Ousmane Cissé mu def lu mu def ci ñun ci wàllu xam-xam kon sëñ Modou Daraye fas na yéene sargal ko ci bu baax a baax incha allahu taala di ci woo waa Kaolack yëpp bàyyi ñu kenn asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf bokki jullit yi jërëjëf bokki taalibe yi ñoo bokk déggandoo woote bu sell bu barkeel bi nga xam ni moo bàyyi ko ci jàmbaari Serigne Touba di Serigne Saliou Nguer jaamu Serigne Saliou ci Ndindi muy 14e édition sant Serigne Saliou Mbacke Khadim Rasoul ci fàttali mi ngi war a yemook alxames le 2 juin fii ci diwaanuk Ndindi Serigne Saliou Nguer jaamu Serigne Saliou nag wax ni bés bile mi ngi ko yëgal bokki jullit bokki taalibe yi mboolem xarit yi wëllëre yi kazalika am di jàmm yi bàyyiwul kenn waaye bés bi la nag ren Serigne Saliou Nguer itam di fàttali ni daf koo tuddee jàmbaari Serigne Touba kenn ci sëti Serigne Touba yi di Cheikh Abdoul Akim Mbacke ibnu Cheikh Mahamadoul Bachir yàlla na ko yàlla fayal dara jaaleel ko Serigne Daaraam bi nga xam ne lépp lu nekk ci moom ci alxuraanul karim moo ko ci def muy Serigne Modou Daraame waaye nag parrain ba di ki nga xam ne moo di xaritam wóllëreem di Serigne Am Diop bu Touba TV ba tax programme ba ci bis ba ni mu baaxoo di demee rek lay demee bu nu xëyee daanu xëyee njàngum alxuraanul karim ak njàngum xasiida ak salaatu alal nabi bu ñu demee ba ci diggu bëccëg ga ñu julli berndeel gan ñi bu ñu noppee itam wëy di dalal gan ñi ak di leen tatagal ba ci ngoon gi incha allahu rabbi ginnaaw gee ñu amal berndey guddi gi bu ñu noppee nag tàbbi ci baas bi fas yéene amal cérémonie officielle bi ci teewaayu mboolem kilifa yi taalibe yi xarit yi soppe yi wëllëre yi ak am di jàmm yi kii amal conférence ba nag mooy jàmbaari sëñ Touba ji ngeen xam muy Serigne Gana Messere Maxtaar waaye ci biir loolu itam Serigne Saliou Nguer di xam le ni ginnaaw bu Serigne Gana Messere noppee guddi gi ku ne xam ne ni dañ koy fanaanee dundal ci njàngum xasida ba bët set loolu yi nag ñu ngi ci ànd ak ki nga xam ne moo di Serigne Khadim Kebe ak ñi muy àndal kon moom mooy fanaani guddi gi ci biir loolu itam Serigne Saliou Nguer di fàttali ni
bu ñu fanaanee sant Serigne Saliou Mbacke ba xëy suba daañu amal tegu xeeru mbaar moo xam ni moom la fas yéene liggéey fii ci daara ji ngir wéyal liggéey bi nga xam ni ci lañ ko xam te moo di jàng alxuraanul karim ak di ko jàngale ci teewaay nag mboolem kilifa yi loolu itam mi ngi ci woo ñëpp ci biir loolu itam mi ngi ci soññi mboolem Serigne daara yi nga xam ni ñoom la baaxoo di àndal bés bi doore ko ci turu rabita bi ci njiitul Serigne Khady Jaxate ak fépp fu ab Serigne daara nekk di soññe itam ci njàngum alxuraanul karim mi ndax ku ne xam ne ni bis bi boo ko Serigne Saliou Nguer jàppee rek ca la ñu door di amal njàngum alxuraanul karim mi lim bi di 313 kaamil yi nga xam ni incha allahu rabbi bu ñu àggee ca bis ba daañu ko xatmu boole ko ak limub xaside yi nga xam ni itam moom la ñu fiy jàng kon daal bokki jullit yi bokki taalibe yi ummatul islam kër xaadim rasoul bés baa ngi noonu le muy 14e édition sant Serigne Saliou Mbacke di ci ànd ak Serigne Saliou Nguer jaamub Serigne Saliou fii ci Ndindi ci fàttali alxames lay doon le 2 juin ci atum 2022 fii ci Ndindi Serigne Saliou Nguer di ñaan ci mbaaxu yàlla ak kattanam képp ku teew ci bés bi yàlla na sunu borom faj say aajo barkeb xaadim rasoul asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi kon le 2 cey le 2 alxames ku woote salum salum bi ki nga xam ni bi mu ñëwagul ci suñu Bamba doonul lenn waaye bi ñu ñëwee ci Seexul Xadiim mi bislu ko xam nañ kan mooy sëñ Saliou Mbacke waaye xam nañ ku sëñ Saliou Nguer jàmm sëñ Saliou ci ji waay kan lay wooteel borom jurul borom ñaaro borom njàpp ndar borom dooka borom xel koom ay sëriñ Saliou yàlla ko yàlla fayal gaañi cey le 2 fii rek salum salum woote na numéro ñëpp a wusi de wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waxtaanu mujj wi mu def ci korite ba ñëpp bég ndekete nar na joote ndekete Seex Saaliw moom day tàggoo